mbokk yi donc fii ñu ngi imprimerie fii la ñuy imprimer alquranul karim yi ñuy jàng macha allah téere bi xoolal macha allah. fii lañ koy préparer macha allah xoolal imprimante baa ngoog alquran ak seen macha allah ak langue yi lu ñu wuute anglais français langue yëpp fii lañ koy préparer après dispatché ko ci àdduna bi yëpp allahu akbar fii mooy madinatu munawwara lañ nekk waaw gis nga exemplaire yaa ngi nii alquran yi macha allah waaw daanaka ci langue yëpp pratiquement allahu akbar xoolal macha allah macha allah waaw ci Madina kon su ngeen ñëwee Madina profito leen aussi ci endroit yu mel ni visité ko waaw alhamdulillah yàlla na yàlla nangul am na yeneen aussi macha allah endroit ñu mën a visité.